asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañu koy defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaare nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité xam ngeen ko ñu leen koy defal fii ci 94 Walf Sénégal bala ñuy dugg ci actualité bi rek dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi fii 94 Walf Sénégal kay faxal bi xeer mi ziar alhamdulilah ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñ kenn di leen jaajëfal. voilà dañuy dem ba Maroc rek fekk fa Assane Mbaye di ko nuyu lu baree bari di ko jaajëfal sunu partenaire la di ko siyaar bu baax di dem ca Ibou Ndiaye ca centre Ibou Ndiaye di ko nuyu bu baax di dem barrière di nuyu waa barrière ñëpp di nuyu Babacar Mbaye Babacar maa ngi nuyu tamit Ibou Diop patriote bu mag bi maa ngi nuyu Ousmane Touré di nuyu ñoom Moussa Mboup di nuyu ñëpp rek sama am di jàmm yeeg sama xarit yeeg sama taalibe yi ndee ba Espagne Ras ak ñoom Mor Ndiaye ak ñoom la fi ak ñëpp rek maa ngi leen di nuyu voilà di nuyu Moustapha Mouahib sama xarit maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu Tobi di nuyu waa Daara Ja di nuyu Moussa Seck jawrin di nuyu mboolem képp koo xam ne rek yaa nga ca Daara Ja di nuyu Pape Sow Baye Fall bu mag bi di nuyu ñoom Sidi gaay yëpp voilà di leen jaajëfal bu baax a baax di leen joxaat seen wàccuwaay di leen wax ni nag di leen abonné nag di leen partagé di leen sem di leen commentaire di nuyu sama turandoo Lamp maa ngi koy nuyu bu baax a baax Lamp Ousmane Touré Moussa Mboup ñett ñii ñoo garaaw ndeysaan samay xarit lan nag joxoon ma wàccuwaay sama sëriñ rek lañ ma daan wooye billaahi ay borom baax ay jàmbaar ñu gëm seen bopp mën a dóor waar non ñett ñi Moussa Mboup wax dëgg yàlla Ousmane Touré ak Lamp ñoom ñett ñi vraiment wax dëgg yàlla ay ndaanaan lañ ko waa mais nag yàlla na seen jàmm yàgg kenn du yéen voilà daan nañ ma jàppale bu baax a baax ci site bi quoi vraiment yaay sunu sëriñ ci loo nekk ci loolu lañ ne mu ne te sama gars yi vraiment di la encouragé di la jàppale ci seen moyens lépp macha allah daal vraiment Assane Mbaye tamit ci boor bi vraiment ñu nekk ay nit ñoo xam ne daal vraiment ay jàmbaar lañ daal ay liggéeykat lañ yàlla na seen jàmm yàgg te kenn du yéen lépp a ngi seen kanam waaw li gars yi naan da ngay jéng rek waaye doo daanu waaye yéen da ngeen di jéng rek waaye du ngeen daanu dégg ngeen voilà kon sama gars yi voilà mi ngi noonu faaw lii ci la bokk ndax samay am di jàmm lañ samay xarit lañ voilà ñaari point yi rek ci laay ñëw tey muy Fa Aidara benn tiktoker la day nekk ci Instagram bi ak Facebook bi moom daal ci plateforme yu bari lay nekk voilà benn xale bu jigéen la daal ab influenceur la daal ñi nekk ci internet bi daal xam nañ ko voilà gis nañ ko daal benn vidéo boo xam dafa fuyute voilà maa ngi cay wax loo xam ne nii wax dëgg yàlla dëppoowut ak réalité Sénégal xaw ma nag vidéo ba moom lu mu ci jublu waaye Sénégalais yi bari daal ñoo ngi ko ci ŋàññi moom voilà Sénégalais yu bari ñoo ngi ko ci ŋàññi moom Fa Aidara voilà beneen bi ci des tamit maa ngi ci ñëw léegi Fa Aidara beneen bi ci des tamit moo di sama technicien bi dañu ma championnat yi nekk ci Europe ban championnat yi ci dàq mën naa la wax ñaari championnat yi ci dàq voilà waxuma nag moo dàqal ñëpp man laa wax ñaari championnat yi ma dàqal ak ñeneen ñi nga xam ne tamit championnat yooyu moo leen dàqal man dinaa ko wax maa ngi ñëw xam naa nag du yomb ci ñi mujj a juddu ren ñi mujj a juddu voilà la nouvelle génération bi nga xam ne Barça ak Real doo nga lañ xam dam naan du neex tey moom du yomb voilà kon Fa Aidara gis nañ sa vidéo boo xam ne daal mu ngi ci internet bi gaa yi daal nee nañ wax dëgg yàlla bu fekkee vidéo yi dafa bari tonnil vidéo yëpp nga delloo ko fa nga ko jële woon parce que la ngay wax ci vidéo moom dëppoowut ak ñun suñu culture dëppoowut ak suñu bëgg-bëgg dëppoowut ak ñun nit ñu mooñee voilà te loolu mel noonu wax dëgg yàlla bu fekkee foofu nga bëgg a focus jëm ci mooy nar ngaa perte sa abonné yëpp nag moom loolu moom na leer ndax maa ngi dégg ñenn ñi naan man damaa abonné woon ci moom waaye damaa déconnecté ci moom boo leen laajee ñu ne xanaa gisoo vidéo bi xam nga Sénégal moom yaa ma gën a mën vidéo bi nag mi ngi viral ndànk-ndànk nit ñaa ngi ciy wax
wolof yi nag ñu ngi ci gis seen bopp bu baax a baax a baax waaye du fi nekk nag di faram fàcce la ngay wax ci vidéo bi ndax intéressé wu ma li ma lay conseillé daal mooy vidéo yi bu fekkee da nga cee tourné yu bari jëla vidéo ba nga denc ko fa mu jege woon ndax vidéo yooyu la nga cay wax ak la nga cay def dëppwut ak réalité Sénégal Sénégal dafa am ay réalité yoo xam ne nii bokkul ak comme yeneen réew yi voilà ku fi ñëw bëgg ñoo wan maanaam nag xam nga yéen da ngeen a tàmm bu ngeen amee ay abonné wala am ay followers yu baree ba da ngeen di jàpp ni moom bu asamaan si doon wàcc ngeen taawoo ko déedéet du noonu de maanaam jàpp ngeen ni moom seen plateforme yooyu lu leen ci neex ngeen di dugal ndax jàpp ngeen ni lu ngeen ci dugal rek neex na ña leen di topp déedéet ndax am na ci ñoo xam ne nii dafa am lu ñu lay toppee am na loo xam ne boo leen waree ñàkk fayda goo xam ne wala loo xam yow lii lu doyade la lii dëppwut ak sunu culture dañ la fay bàyyi dañuy retiré wu kenn moomu leen dañuy déconnecté sa compte ak koo mën a doon nag foofu la àdduna bi toll de waaw moo tax seen compte yi xool leen bu baax a baax la ngeen cee def influenceur laa rek damay dem ci àdduna bi partout dans le monde rek voilà damay feeñ non loolu du tax nit ñi complexe la de loolu na ko xam bu baax a baax Faa Aidara voilà ñun daal liñ soxla ñëpp xam nañ ko mooy ñu defar suñu réew ci culture bu rafet ci mode bu rafet wane image réew mi wane culture réew mi bañ a dugg ci ay détails yoo xam ne daf ñuy yàqal te xoolal li nga liggéey xoolal fi nga jaar fépp voilà benn vidéo bu ndaw ba koo ñëw yàqu kan xam nga ni maanaam te boo demee sa commentaire yi da nga xam ne yow li nga def xam nga ne def nga du ñàkk nag dana am ñoo xam dana la ci encouragé waaye ña la ci encouragé bëgguñu la ña lay wax naan la dellul ginnaaw vidéo yi soxla woon ko jël ko nga tonne ko def ko ca mbalit ma defal loolu ndax soo ko defut mën nga fee jaar suulu te ay ndaanaan yu bari jaar nañ fi de am na ñoo xam ne jàppoon nañ ni laa wax seen compte du musa disparaître voilà seeni compte du musa ñàkk ay abonné waaye nit ñi kenn moomu leen bu ñu xamee ne yow moom suñ toll nii yoon wi nga jël ak yoon wala doon toppee bokkul fanaan lan la ñukk bàyyi la fa seeti ñeneen kenn moomu leen nit ñi ndax seen télé si poos ñoo ko moom ñooy dugal seen connexion ñooy topp ku leen neex kan bàyyi la xel loolu bu baax a baax xam ni man duma fi nekk de détails vidéo yi la nga ca wax ak en tout cas daal liñ jot a gis moom ci internet bi tam ñoom ci penc bi nga xam ne sañ nañ cee wax nii mooy daal dellul ginnaaw te xam ne fa nga jógee sori na lool fi nga yegg si yombul am na sa ay morom yoo xam ne yéen a jógandoowul voilà ñooñu ñëpp suulu nañ kenn gisu leen seeni compte développé wul yow bu la yàlla dimbalee nit ñi bëgg la sa compte développé ñu lay topp loo def ñu topp la ci kon xoolal bu baax a baax a baax a baax li ngay dugal si sa compte sinon rek da nga ñàkk gaa yi de gaa yi moom kenn moomu leen moom xam naa ne daal loolu laa doon wax ci Faa Aidara réew mi ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi dañuy xàccandoo di dóorandoo réew moom ku jóg pour salter war pour yàq lépp ci sa kaw lay këpp waat loolu moom na ngeen ko xam voilà kon loolu laa ci doon wax beneen bi ci des tamit moo di ñu ñëw ci sama technicien ci question bi ma laaj nag rëy na de lu jëm ci championnat yi gars yi nga xam ne championnat Espagne ak France rek la ñuy seetaan surtout nag la nouvelle génération bi jàpp nañ ne pare ak Barça ak Real doo nga fay équipe la nouvelle génération Real de équipe bu mag la moom du yàlla équipe bu mag la te ndaanaan lañ te yàgg na noo jël waaye nag bu dee lu jëm ci championnat yi bi ci dàq mooy Angleterre seen match yëpp derby la match yëpp ay neex Angleterre saison bi yëpp match yëpp mooy neex te Angleterre kenn ku nekk mën ngaa jël championnat bi ñeenti équipe ñoo nga fa yoo xam ne nii kenn ku nekk mën ngaa jël championnat bi ku ci fakkastalu rek sa morom jël championnat bi coupe yi tamit noonu waaye soo demee Espagne ñaari équipe doo nga fa nekk bi leen ñetteel mooy Atlético Madrid yeneen équipe yi ci des yëpp dañuy mottali kese ndax boo demee Espagne championnat bi bu ko Real jëlut Barça jël ko bu ko Barça jëlut Real jël ko bu Real baaxee Barça da koy ñàkk bu Barça baaxee Real da koy ñàkk voilà parce que su Barça baaxee rek Real day am ay difficulté du am ay joueurs du am liñ naan équipe complet bu baax faaw équipe bi baax équipe bi mën ko jël équipe bi xam nga voilà
maanaam kon man personnel Angleterre Italie ñoo ma dàqal ci championnat Europe yi loolu ban na concerné ndax bu dee Angleterre ay match derby fa am bu dee Italie ay match derby moo fa am championnat Italie kenn ku nekk mën ngaa jël championnat bi voilà ci ñeent équipe yi voilà commencé Milan Napoli Inter Juventus fee ñetti équipe Espagne Real Barça Atlético te Atlético parfois yaa gis championnat bi daal Real Barça moo tax championnat boobu xale yi mujj a juddu dong ñoo ko voilà yaa ma gën a xam nga ne ma classico est-ce que am na classico boo woon ak classico yi léegi yi bokkul classico amatul Espagne classico moom ku xamoon classico dëgg Real Barça nga xam nit ñi nga xam ni ay millionnaire lañ nit ñi nga fan leen daan jóge di dem di ko seetaat yi nga xam ne la bu bal bi dawee rek nga yëg tension match bi par rapport ak match yi fi rombagul moom du classico moom yi ma gis Barça ak Real Barça ko man di ko wulli yi metti voilà mais classico amagu fi voilà classico kay 1-1 lay doon 1-0 2-2 0-0 waaye classico am mën naa dem ba ay 5 ak 4 ak 3 yu kenn xam ah sama technicien de moom may laaj man nag sama xalaat rek lay wax ñaari championnat yi dàq ci Europe muy Angleterre Italie Espagne ñaari équipe ba fa am ñaari équipe ñoo fay jël championnat loolooy dëgg bu leen neexee nag voilà bu dee coupe ya parfois benn équipe fakkastalu génn ñëw final wala mu dem demi final waaye du tee voilà yaa ma gën a xam boo demee Italie tamit championnat ba macha allah bu kii jël kee jël France moom waxaale wu ma ko moom seen championnat ak championnat Sénégal la yem France ñaari équipe ba fa amoon muy Marseille Paris léegi sax far yàlla benn équipe ba fa am muy Paris képp a fay jël ñeneen équipe yi fa des yëpp yaa ma gën a xam xanaa coupe yi voilà kon mu ngi noonu man loolu laa amoon lu ma doon indi ci championnat yi nga xam ne laaj nga ma ko ci championnat européen yi suma technicien Angleterre match yëpp derby la Italie match yëpp derby la mais bu dee Espagne la wala France la foofu ñaari équipe ñoo fa am looloy dëgg voilà kon sama gars yi ñu ngi leen di bàyyi ba beneen yoon di leen jox dig daje incha allah